أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور صدق الله العظيم. mbokki taalibe yi bu ngeen déggee ay yi sëñ Cheikh Sakho doon yëkkati ngeen xam ne ñi ngi dëgmal bis bu mag bis bi ñu dëgmal nag mooy bis bi ñu daan amal di ko muy bisu alxuraan bis bu ñu Abdoulaye Diaw Xattaaba bi ñuy demee fii ci Touba Daarul Xuddus bis bi nag war a doon le 12 wala le 13 fukki fan ak juróom ci rajab moom lay doon. dañuy jox sëñ Cheikh Sakho mu woote ci kàddu daara yi. wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ñu ngi woote bis bu màgg muy bis bu alquran moo tax alquran moo ci war a jiitu kon ñu ngi woo mboolem daara alquran yi fi nekk yëpp rawatina daara sëriñ Basiiru Diop ak daara sëriñ Abdou Fatah Diop ak daara sëriñ Mamour Kan ak daara sëriñ Aliou Diagne ak daara sëriñ Mbacke Diaw ak daara sëriñ Mor Magat ak daara sëriñ Moustapha Sey ak daara sëriñ Mohamad Cissé ak daara sëriñ Mokhtar Ñang ak mboolem rabitatul madarisil qur'an yi ñëpp ñu leen soñ ci bis boobu nga xam ne bisu alquran la ñu fas yéene xëy jàng alquran bu ñu xëyee ba tisbaar ñu door a ñaan door a def bernde yi ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Sakho kon ñu déggee ko noonu rek mboolem daara yi nekk ci dëkk bi yëpp rek ñu ngi leen ciy woo comme noonu mu ko waxee rek bu nu xëyee leen di jàng alxuraan ji ñu ngi ciy woo ñëpp rek di soññee ñu tàmbali ko fi mu toll nii lu ci waay man nga tàmbali ko ba keroog ñu yegg ci bis ba ak jàmm kon dañuy jox Serigne Omar Gadiaga mu wax ci wàllu organisation bi ni muy doxee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonante bi di sant Serigne Touba di sant Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba bu baax a baax bu ngeen gisee ndaje mi nag da ngeen xam ne bis bu mag jub si na muy bisub alxuraan bis boo xam ne Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba moo ko tegoon suñu loxo ñu di ko màggal di ko doxal ci at yi yëpp booba léegi yàlla suñu borom di ñu defal tawféex ñun nag dañuy wax ci wàllum organisateur bi nga xam ne moom lañu teg suñu loxo muy wàll bi nga xam ne moo jëm ci togg beeg tàngalum kafe meeg lépp loo xam ne rek moo aaju ci organisation bi rek ñun ñoo ci jiitu kon nag dañ ci soñ suñu mbokki daayira rek ku ci mel ne daayira Sori Nooru daara ni numéro 1 ak daayira Nooru daara ni numéro 2 ak daayira Soxna Jaara Touba Asalem ci njiital Soxna Jobbe Fall ak daayira Serigne Seexul Xadim Touba Asalem ci njiital Alhaji An ak daayira Soppe Alxuraan daara si Ahmadou Diaw ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp nag dina wax ne liggéey bi moom liggéeyal yàlla la liggéeyal Serigne Touba la liggéeyal Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba la ndax liggéey la boo xam ne képp ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk te ñu ngi ñaanal ñëpp nag ñu yàlla yóbbuñ ci jàmm ñu fekk ko jàmm ci barke alxuraanu karim ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko faa def rek ñu def ko nam ware ñu ngi soññi ñëpp nag ñëpp bu ñëwee nañ jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéey bi moom mi ngi noonu daal liggéey bi daal seen liggéey la ñu ngi leen ci soññi yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Omar Gadiaga kàddu yi matale na te am na solo lool kon noonu ñu déggee ko noonu rek kon bu ko defee ñu jox Serigne Bara Seck mu wax ci wàllum njàngum xaside mi. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñuy déglu te di ñu seetaan noo ngi leen di nuyu kenn ko de ci turam ak santam di ñaan Cheikh Sidine Mokhtar Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér te ñu yàgg ci ginnaawam. ginnaaw bu ngeen déggee sunu kàddu li waral jataay bi rek mooy bis bu ñu daan amal ci daara Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba moo dellu si di bisu weeru rajab fukki fan ak juróom di tombeek weeru avril le 12 wala le 13 avril ñoo ngi ci woo bokk jànkat yëpp daayira Mawahibou Nafih
ci njiital Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Khadim Gueye bi ne ci bopp ci Touba noo ngi ci woo ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam bàyyiwuñ kenn. ginnaaw loolu buñ ñee ginnaaw suba la màggal gi waa daayira Nooru Daarayni dañ fi amal durus xasaayit ak kuréel ñoo ngi ci woo képp ku ne ci dëkk bi tey durus ci xasida yi ñoo ngi la ciy woo buñ ñee ginnaaw suba la màggal gi di woo mbokki jànkat yi waa kër Baye Matar Mbay ñoo ngi leen soññ ci liggéey bi ak Baye ci njiital Baye Thierno Dieng bàyyiwuñu kenn képp ku dégg kàddu gi wala nga gis ko ci télé bi mooy sa woote wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kàddu yi matale na te am na pëseef comme ñu déggee ko noonu rek ni ma ko waxee rek mboolem kuy jàng xasida ak koo xam ne duruskat nga rek ñi ngi la ciy woo waaw kon bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikh Diba moom it mu soññee ci wàllu màggal gi bisimilah Serigne Cheikh Diba. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yëpp yéen mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaare bu baax a baax moo mel ni bu ngeen déggee kàddu yi fi mbokk taalibe yi yëkkati mooy firndeel ne bis bu màgg di bisub alxuraanu karim moo jub si ñu di ko amale fii ci daara sëñ Abdoulaye Diaw Xataaba Touba Daaru Xuddus quartier Bëgg Bamba mooy daayira bi nga xam si mbooleem ku mas a jànge ci daara sëñ Abdoulaye Diaw Xataaba di góor wala ngay jigéen di mag wala ngay ndaw donte ne benn fan nga fi masaamit boole nañ la ci daayira boobu boole nañ la ci woote bi ñu leen di fàttali nag màggal gi nga xam si dañ koo baaxoo def at mu jot di fukki fan ak juróom ci weeru Kazu Rajab fii ci daara sëñ Abdoulaye Diaw Xataaba muy ndigal loo xam ne si ci Serigne Cheikh Fall Xataaba la bàyyi ko woon ñëw ci Serigne Abdoulaye Diaw Xataaba Serigne Abdoulaye Diaw Xataaba wëlbati ko tegaat ko ci mboolem loxol donga yi fi mas a jaar ci daara ji ñuy wéyal màggal gi di ko def at mu jot ñu tàmbali ko nag ci atum 2007 ren di war a nekk fukkeel bi yoon wala fukkeel bi yoon ak benn ñu di ko waajal nag muy war a tombeeg le 12 avril wala le 13 ñu ciy woo mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp rawatina ñi nga xam ne si ñoo dëkkee fii ci quartier bi rawatina ñi nga xam si ñooy dëkkandoo yi ñi nga xam si ñoo dëkk ak daar ji dëkkoon ak donga yi ci ña fa jiitu woon ba ñu fi mujj ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis ba di sàkku ci ñoom nañ ko daan defee ñu maase ànd ak ñun liggéey bi ci teewaay bi comme nañ ko daan defee ba keroog liggéey bi lépp di jeex ñu ngi leen ci woo bu baax a baax di leen ko fàttali di leen yëgal ne bis bi seen bisa màggal gi seenu màggal la ndax sëñ Abdou moom sëñ Abdou ñëpp la képp ku dëkk ci koñ bi rek wala nga dëkk ci quartier bi rek am na njariñ loo xam si jariñ na la ko kon bu dee bisub alxuraan boo xam ne si dañ koy woote jëmale ko ci daara ji te muy ndigal lu jóge ci sëñ Cheikh Fall Xataaba moo sabab ñi ci woo mboolem mbokki julli yëpp rek ak mbokki taalib yëpp di ci sàkku seen teewaay di ci sàkku it seeni jëf comme nañ ko daan teewee di ànd ak ñun ca liggéey ba liggéey bi lépp mat mu mel ni buñ àggee ca bis ba it waxtaanu diine dana fi am ci suba gi ki nga xam si moo koy amal di sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine njàngum alxuraan mi buñ xëyee lañ koy tàmbali ba waxtu midi jot ñu daal di ñaan xewlu suñ noppee daal di wéyal njàngum xasida mi ba tàkkusaan sëñ bi def ñaan ñu daal di yeewee ko ba beneen jamono kon ñu ngi leen koy fàttali yéen mbokki julli yëpp ak mbokki taalib yëpp di ci woyit mbooleem daayira ñi ci koñ bi comme ni ko sëñ Omar waxee daayiratu Nooru Daarayni numéro 1 ci njiital sëñ Abdoulaye Diagne daayiratu Nooru Daarayni numéro 2 ci njiital Serigne Cheikh Diba ak daayiratu Soxna Jaara Touba Aslem 2 ci njiital Soxna Jobe Fall ak daayiratu Cheikhul Khadim Touba Aslem 2 ci njiital sëñ Alhaji Aan ak mbooleem daayira yi nekk ci quartier bi yëpp ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñ kenn di ci jiitali ci woote bi suñu baay suñu kilifa di sëñ Ibrahima Lo di wala réew sëñ Abdou ak sëriñ Baara Gueye di borom xam-xam bu mag nekk ci koñ bi ak mbooleem kilifa yi dëkk ci koñ bi yëpp rek ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñ kenn di sàkku it seenu teewaay ak seeni ñaan te buñ àggee ca bis ba niñ ko waxee it buñ ne ginnaaw suba lay doon la màggal gi ci guddi danañ am durusub xasida buñ fi amal ak alxuraan ak njàngum kuréel ba guddi gi sori ñu doog a ñaan buñ ne suba la màggal gi dañ ko daan def waaye day xaw a xat moo tax ñu soppi ko def ko buñ ne ginnaaw suba la màggal gi kon daal yéen mbokki julli képp ko xam si dégg nga woote bi
wala nga gis ko ci télé bi jàppal ne loolu mooy sa invitation ca bis ba ñu ngi sàkku sa teewaay bu baax a baax ci njiital jëwriñ di nga xam si mooy Serigne Sayer Sall ak Serigne Bay Seck ñu ngi sàkku teewaayu mbooleem waa koñ bi yëpp rawatina ñi nga xam si dañoo bokk ci daara ji daan fi jànge te nekk ci li féete ci Ndakaaroog nekk ci biir Sénégal daal maanaam ñu ngi sàkku képp koo xam si yaa ngi ci biir Sénégal suñ ci accès jàmm nga fexe ba jéem a jaayante ñëw teew ndax dañoo bëgg mbooleem donge yi fi jege yëpp ñu maase teew ñu àndandoo liggéey bi def ko comme ni nga xam si noonu lañu ko sëñ bi digalee buñ noppee sàkku ci ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko ak ba beneen jamono ci barkeb sëñ Tuubaa kon daanaka ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf hamdi wa sukri liman kulli bi sara ridan dona zukh til dasar sara law sanahi waril wanid bila siqatin مسخادني من بني دايما أنصارا لله كل لله أبار ما كرمة من أرتع النوافي عجام من سارا إن الذين إلى سرزار غار خسادوا سيارة فارقوا دارين أوسارا